alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tud'aful hasanat summa salamani tamanil kamilani ala akmali wa asrafi rusuli sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yu tedd yi maa ngi yéen ba tey rek ci juróom ñaar fukkeeli wooteeb yàlla ak juróom ma dëxaloon leen ko démb ci waxtu wi muy yaa ayyuha alladina amanu ida tanajaytum fala tatanaajaw bil ismi wal udwaani. yàlla mooy yar jullit ñi ndax dafa bëgg ñi mat yàlla kuutaay. ci la wuutal bu matee délégué nga nekk di ndawam danga war a góorgóorlu yow tamit ba mat ndawam. yàlla nag kenn du ko mat ndaw fekk sa jikko dafa suufe. mënoo koo mat ndaw te fekk sa jikko rafetut. moo tax li ko doonee ci suratul xujuraat, suratul xadiid, suratul mujaadala, yaa ayyuha yi ci nekk yëpp dafay orienté jullit bi di ko jëmale ci daraja yi gën a kawe yoo xam ne bu ko jikkoo rek dana mën a yegg ca darajaat yooya. ndax yàlla jàpp na ne jullit ñëpp benn jëmm lañ. jëmm amul frontière lu cay métti jëmm ja yëpp yëg ko. jëmm amul frontière lu ca neex jëmm ji yëpp moo koy yëgandoor. yëg na ne jullit ñëpp bu ci kenn amee kartan ñoom ñëpp a ko am. bu ci kenn lompañee ñoom ñëpp a yëg lompañam nga. bu ci kenn feebaree day mel ni ñëpp a feebar. bu ci kenn wéree day mel ni tamit ñoom ñëpp ñooy ñi wér. ndax al muslimu ma al muslimi bunyaanun marsuusun yasuddu ba'dahu ba'dan. loolu la yàlla di jàngale te xam nga amul kenn ku mën a dund saa nga dund ci société bi mënoo wax ne man rek kay dund. ni nga yëgee ne sa benn baaraam bii moom kenn rek sa loxo bi li muy rëy rëy mënalu ko dara. sa jënn jëmm ji tamit buñ ko settee woon teg ko fële doo mën a dem ak loo bari bari xalal, doo mën a dem loo bari bari njaboot, doo mën a dem lu sa situation baax baax. waaye fokk nga àndandoor ak jullit ñi, àndandoor ak àdduna bi mën a dund ak ñoom ci société bi mu mën a baax. waaye nag wala yumkinu an yaisha fardun min al mujtamaci al islami baidan an ixwanihi abadan li annahu yaxya bihim wa yastamiddu quwwatahu min madadihim. loolu la lislaam gëm. moo tax kon am na ci jikko yoo xam ne bu ko ñenn ci société bi jikkoo rek dafa nekk luy roogaat luy yàq société bi yëpp. yooya bokk na ci li ñuy tuddee déeyaale kaay ma gis la te la ngeen di wax nañ ko gisante yëpp dafay bijji nooneel, dafay bijji bàkkaar, dafay bijji mooy yàlla ak mooy yonentoom bi.
moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla izaa tanaajaytum bu ngeen di demee bay diyaale te mënta ñàkk te waxoon naa leen bu yàgg ne innamaa najwaa mina shaytaan waxoon naa leen bu yàgg man yàlla sama téere bi ne laa xayra fii kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin. kon nag su ngeen demee ba nekk ne mënu leen a ñàkk diyaale waaye kon maa ngi leen di tere ne falaa tatanaajaw bil ismi bu leen diyaale mukk luy bijji bàkkaar bu leen diyaale mukk wal udwaani luy bijji ak nooneel bu leen diyaale mukk luy bijji wa maasiyati rasuli mooy seen kilifa gi bañ a topp ndigalam waaye su mënta ñàkk daal watanaajaw na ngeen diyaale bil biri ci liy bijji mbaax wa taqwa luy bijji ragal yàlla wattaqullaha alladi ilayhi tuhsharuna lii la yàlla wax. waaye kaay ma gis la te seen gisante ga duhut luy indi ak jubóole ñaar ñu yàqu ci pénc mi seen gisante ga nekkul kuñ dàq ci liggéeyam nuñ koy fexee dimbale ko seen gisante ga nekkul diwa feebar nañ ko seeti diw de dafa lompañ nañ ko dimbale ci njabootam diw de loxoom jotul gannaawam nuñ mën a sàkkee ndimbal yooya yëpp benn ñorut ma ca moom daal laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna naas lu dul loolu xawma ci jëriñ kon yooyu lañuy dawloo pour gi ñu sori ko. yaa ayyuha jooju moo njëkk ci suratul mujaadala Madina la wàcc aayaam yëpp 20 la ak ñaar saar la woo xam ne moom kenn rek ngay fekk ci alquran benn aaya boo ca jël rek mënta wéet du wéet ci ismu jalaala aaya boo ca jël rek boo ko jàngee balaa aaya baa jax nga fekk ca ismu jalaala muy tur yàlla loolu moom kenn dong moo ko jagoo ci téeréb yàlla bi yëpp ci saar yi. tuddee nañ ko suratul mujaadala ndax génn jigéen gu tedd gu ñuy tuddee xawlatu bintu saxlabata moo doon soxnaab awsu bnu saamit mii nag guddi jot xelam nekk ci soxnaam si soxna si nag bëgg yàlla lool guddi gi jot muy naafila rek yëg ne bànneex bi mu am ci jokkoog yàlla munu koo am ci jokkoog kenn jëkkër ja foo ko rek muy def allahu akbar assalaamu alaykum jëkkër ja mer wan ko ne ko yow daal su ma la naree xamati yàlla naa xam sama waajur wu jigéen te kàddu yooyu yu ñaaw la ci njëlbeenu lislaam ku ko mas a wax sa soxna ñetti fase lay taxawee bi yàlla dogalee nag soxna sa naafilaam jeex góor gi di awsu meram ma féex mu bëgg a yëkkati loxoom teg ko soxna sa delloo ko loxo bi ne ko déedéet li nga wax nag yow kay nekk na ci suñ kanam téeréb yàlla beeg yonent bi yàlla bi rek moo ñu mën a àtte waaye maag yow kay li ñuy njaboot yow rek laa mas a xam yow mii man rek nga xam wallaahi dootoo ma xamati lu dul téeréb yàlla bi àtte ñu mu xaar ba bër set soxna sa dëgg tànkam dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko awsu daal moo ma takk bi may denc jànq laa woon booba nag ñépp ma bëgg waaye man booba moom laa bëgg dem naa ba mage sama doom yépp moo leen jur amul dara lu may fayee lu dul muy niraleeg yaayam baxee na ma njaboot goo xam ne su ma leen tàppee man ci sama bopp ma yore leen danañ xiif ndax bu jigéen man ta yore dépense su ma tasee sëy bi jox leen seen baay danañ sànku ndax góor dëgg mën ta toppatoo moo tax jigéen gi ku fasaala dafa ne ko inna awsan tasawajani wa ana shabatun marghubun fiya falamma xala sinni wa kasura waladi ja'alani ka ummihi wa inna li sibyatan sigaran in dammamtuhum ilayhi daa'u wa in dammamtuhum ilayya jaa'u aka fasa
yonent bi ne waaw man de gisalaguma la benn xatte toogal maa indi min amriki shay'un ñu ne lii la ko yonent bi tontu. xam na riwaaya bu ne yonent bi dafa ne ko xaraam nga ko mu ne ko tuddul fase di maa sakara talaqan moom tuddul fase di yonent bi ne ko xaraam nga ko wa innama huwa abu waladi soxna sa ne ko sama doom yëpp mooy seen baay te wallahi wa ahabu naasi illaya moom laa gën a bëgg ci nit ñi yonent bi ne ko xaraam nga ko mu ne ko man daal maa ngi yëkkati samay loxo kon di ko jëmee ci ki nga xam ne dégg na déeyaale yépp muy yàlla mu yëkkati loxoom ne allahumma inni asku ilayka ma nasala biya yow yàlla maa ngi lay tawat li wàcc ci man de sama sëy bi bëgguma koo ñàkk su ma ko ñàkkee rek sama doom yi sànku mënuma leen a yor seen baay mënul leen a yor sama seen baay bu leen mënee yor ci dun ci poosam mënul leen a yor ci toppatoo leen man mi su ma leen mënee yor ci toppatoo leen mënuma leen a yor ci sama poos kon nag yow yàlla yaakaaruma kenn ku ma mën a xettali ci situation bi ma nekk ku dul yow si tuuti rek yonent bi commencé ñaq ci la sayyidatuna Aïcha ne ko noppil yàlla dégg na sa kàddu gi ci la nag saar wa wàcc qad samia allahu qawla allati yàlla dégg na waxi ndaw sa nga xam ne tujaadiluka mi ngi jot lanteeg yow ay kàddu sa yëpp fi zawjiha kàddu yaa nga jëm ci mbiram jëkkëram ji xëy nirale ko ak yaayam def sihaar ci moom te loola ñetti fasale woon waaye ànd ak loolu lépp moom soxna si wa tashtaki ilallahi ma ngay tawat mbiram jëm ko ci yàlla gannaaw bi mu demee ci yonent bi ne ko amaluma la benn solution waaye nag li mën a xew wallahu yasma'u tahawurakuma seen waxante yooyu ngeen di waxante yow yàlla yow yonent bi kon ak soxna si yàlla dégg na ko li ko waral inna laa naka yàlla sami'un basir yàllaay déggaa kon kaddu yi mooy gisaa kon jëf yi ca la nekk di ko wax suratul mujaadala ca première aaya ba ca ñeenteel ba ca lay dem ba ca kanam nag mu ne ko kon waxal sa borom kër na goreel kuñ moom wala mu lexal juróom benn fukki miskin wala mu goreel kuñ moom muy ab jaam moom nga dégg mu ne alladina yuzahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummuhatihim in ummuhatihum ila lay waladnahum wa innahum la yaquluna munkar min alqawli wa sura wa inna la afuwun ghafuur foofa nag la solution ba door a amee ci tarqiis ak awsu mi ci la ko yàlla yëkkatee mu jug taxawaat mu yëkkataale ci góor ñi képp koo xam ne ba bay àdduna bi tukki ak yara di ko dal na la ci sa kaddu ba ngay nirale sa jabar ak sa doom ngay nirale sa jabar ak sa doom ci masabu abi hanifa mbaa nga koy nirale sa tànta mbaa nga koy nirale kenn ci sa ko jóg xarmante yi soxna sa dana la xaraamagum ba ta nga gorelee jaam wala nga lexal juróom benn fukki miskin mbaa nga gor ñaari weer buy Maalik nag moom dafa ne alquran daal yaay la tudd kon nag yaay rek nga mën a niraleeg sa soxna atte ba door a dal ci sa kaw waaye boo ko niraleeg sa tàntaak nirale ko sa doom ak nirale ko sa bàjjan ak nirale ko kenn ci sa xarmante yi tamit benn atte du ci juddoo lu dul ne wax nga ko kàddu gu ñaaw rek waaye du tax ngi teg la benn pili kon loolu mooy gis-gisu Malik la ma la njëkk a wax mooy gis-gisu Abu Hanifa su ko defee nag yàlla wàccee aaya ja te la jëkkër ja dem kafaara ji kàddoom googa su ko defee soxna si door koo dagan ñi continuer di sëy ci la yonent bi jàngalee ne jigéen goo xam ne jëkkëram da koo soxla amul droit di naafila guddi jëm bëccëg te fekk jëkkër ji joxut ko autorisation su ca naree def di continuer rek bu ko jëkkër ji soxlaa mën naa dagg naafila nga ànd ak moom naka noonu tamit jigéen xamul droit di koor ak gàtta nga ci bëccëg yi lu dul jëkkëram a ko jox autorisation wan ko ne ko soxlawuma la ci bëccëg yi waaye nag bu dee koor ak farata wala koor goo xam ne da koo lebee woon ca farata di ko fay lu jëkkër ji nag soxla amul droit di yàq koor ak soxnaam soosu ci bëccëgu weeru koor wi wala ci geneen bëccëg goo xam ne dafa cay fay aw weeru kooram yooya moom jëkkër mënu ca dara
soo ko sàgganee ba def ko yàqal ko bëccëgu weeru kooram wii yow da nga fay boo ca àndeek moom sa fan ba waaye da nga kafaara yow ci sa bopp goreel kuñ moom mbaa lexel juróom benn fukki miskin mbaa woor ñaari weer gannaaw bi nga fayee fan ba waaye bu paree tamit da nga kafaara leere soxna sa ñaari kafaara yi bu ci gën a yomb mooy goreel kuñ moom mbaa lexel juróom benn fukki miskin soo sàgganee nag ba mu defal ko boppam soxna si dana la topp ñaar yi ba ca gën a yomb nga fay ko benn nga fay ko lu tolloog njëgu ku goreel jaam ñaata la ñi xayma ko nga jox ko ci xaalis wala ñi xayma juróom benn fukki miskin ku leen den goral lu mu war a toll ci xaalis ci ñam nga fay ko ndeem moo ko defal boppam. waaye su fekkee dafa defalee boppam nag fay benn fan ba xoor ñaari weer koor moom nanguwul xuutu su boobaa ala kulli xaal du la topp ke ñaari yële yëpp benn loolu moom la Cheikh Khalil jàngale. kon nag jigéen a ngoog bu ko soxnaam bu ko jëkkëram di soxla lii la ci yàlla àtte kon nga xam ne jëkkër xam na doole dañ ci bàyyi xel. kon gis nga aaya ji mi ngi njëkk a ubbee ci daganut ngeen ni déeyaale guy bijji nooneel ak déeyaale guy bijji bàkkaar. yàlla dafay tere déeyaale guy bijji ñaar yooya benn bu leen di waxtaanu secret woo xam ne ñaar yi mën nañ caa juddoo mooy al ismu ak al udwaan. loolu moo doon jëfi naafiq yi loolu lañ daan def rek di diyaale rek di fexeel yonantu bi di diyaale rek di def luy tas pénc mi yàlla dal ci seen kaw. moo tax alquran alam tara llaziina nuhuu ani najwa summa yauduna lima nuhuu anhu wa yatanaajauna bil ismi wal udwaani wa maasiyati rasuli. waaye doo xool ñi nga xam ne dañ leen tere woon ak diyaale tey ñu delluwaat te mooy munaafiquna yi ak yahuud ya ñu ngay diyaale lii bi ji bàkkaar te waxoon naan leneen yaa ayyuhal laziina aamanu falaa tanaajuu bil udwaan waxoon naa leen ko lu tax tey ñi di ko def nag kon yaa ayyuhal laziina aamanu izaa naajaytum falaa tanaajuu bil udwaani te ñoom tey ñu ngi koy def moo tax mu ne limaa nuhuu anhu wa yatanaajauna bil udwaani kon nag nañ ko bàyyi xel wa ma'siyati rasuuli moo tax ñoo ñëw